السلام عليكم بكلمة خليفة العام وأبو الروح والوارث لسر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الجالس على كرسي الشيخ عبد القادر الجيلاني الوارث بشيخنا الشيخ سيدي المختار الكنتي المبدل بالشيخ برعام كنت الوريث بشيخنا الشيخ أبو محمد كنت شيخ أبو محمد ابن الشيخ سيدي المختار ابن الشيخ محمد كنت ñu ngi leen di nuyu ci kàddu cheikh bu Sidi Mokhtar Kounti xam naa ne wax ji du gudd nag wax ju gàtt lay doon ndax photo bi ñu taxawal fii bi ñu ko muree képp ku jàkkaarloog moom wallahi alazim am na lu sa yaram yëg ndax photo dafa am lu muy refléter ci doomu aadama kooku nag booy wax ci kàddoom benn da nga xaw a diis lool ndax kaddu gi nga téye di ko waxee xam nga ni kaddu gu diis la ndax fa mu jóge ndax ki wuutu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xalifatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi l ardi ci jamono ji mu leer ma nag waxuma nag waxi parparloo waxuma itam ni waxu dama cee bokk waaye ci lu wér te ku ci bëgg xam dara mu jaral la ko boo wéetee ku mel ni man wala ku mel ni Cheikh bu Diop dina la jox misaal bi kii mooy xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam toogal fi Cheikh Abdou Khadir Jilani toogal fi Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti yi donnu Cheikh bu Naama Kunta toogal Cheikh bu Mouhamed Kunta si jotaayam mate ko sëkk nag mate ko sëkk bi sifatin wa zaatin wa bi kulli naaxiya mu mate ko ci côté yëpp jëmmi Cheikh bu Sidil Mokhtar boo ko nee jàkk boo amee dara ci yàlla di nga am loo yëg musaguma gis nit ku am dara ci yàlla jàkkaarloog Cheikh bu Sidil Mokhtar te amoo loo yëg noonu la toll ku toll noonu nag bu la wax loowee te yow tolloo noonu faw mu diis mission bi li muy diis lépp a oyof ba mu des loolu ndax moom mi ko teg sunu loxo moo ñu ko téyal daf ñoo bàyyeeg sag bi rek dese coono gi fële ca néegam ndax fu ñuy dem moo ñu fay jiitu lu ñuy wax moom moo ñu koy waxal lu ñuy def moom moo koy def amuñu soxlawuñu sàkkuñu moom lañ soxla moom lañ bëgg te itam moom rek la ñuy déglu kon bu nee ñu nañu wax ci kàddoom jiite suñuy baay ndax tey jotaay bi ku ne xam na ni Cheikh Sidi Yaxya mi mooy kilifa jotaay bi waaye kunta ñoom ñoo baaxawoo que ni duñu wor seen kàddu ci biir ak ci biti ndax keroog Cheikh bu Sidi Mokhtar bi Cheikh al Bekaay rahmatullahi alayhi génnee àdduna yal na yàlla yokk leeram keroog bi mu génnee àdduna mu jógee ñu indi ko ci rawdu bi ñoom ñëpp njabootu Cheikh bu Naama njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta ña fa teewoon ñëpp ñoo jàkkaarloo nag moom ni ko aslam naa ka anfusana kër Cheikh bu Kunta yëpp di fukki kër yi ñoo maase ñëw ni ko jox nañ la sunu bopp koo jox sa bopp nag bu lay diri doo taamu fam lay jaarale ñooñee bañ ko joxee seen bopp la ñu pare ci seen bopp looloo waral li may doon seen doom xoolee wuñ ma bëtu Cheikh al Khalifa waaye bëtu Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yi lañ may xool bëtu Cheikh bu Sidi Mokhtar al Kunti yi lañ may xoolee kon wax naa ko sànq ci kër ga ndax dañoo jógee Njaasaan ñi ñu àndal duma préféré sax kenn di leen présenté ndax orma ak cofeel ak yëg goo xam ne yëg naa ni taxaw nañ àndale Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunti yi ni duñ ko war ci biir duñ ko war ci biti mooy ñi fi teew ñëpp nag jóge Njaasaan bërki démb ndax li tax may def introduction bu gudd bi mooy yéen waa Pomme Xorte am ngeen chance waaye damay ragal ne du chance mérite la ndax bi adiyin iqtada abahu fil karam wa ma shabaha aba fa ma zalam wa min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayh fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'azziba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim inna allaha kaana gafuran rahiman fa mu xor ba ñu dëxalanteeg Cheikh bu Mouhamed Kunta mu dëkkal leen juug ndox manqué dëkk waay bay metti ñu toxu si ba mu xor seen pas-pas seen détermination seen bëgg Cheikh bu Mouhamed Kunta seeni maam ba seeni baay ba léegi dara raxu ko kon bu ñu amee délégation bu toll nii jóge Njaasaan délégation boobu maa ngi fàttaliku bërki démb ndax lii luy war a
yeetewaat la xam ni délégation macha allah bu toll ni délégation bi duggee tey Ndiassane bi Cheikh bu Sidil Muxtaar nekkee xalifatul am ba tey toogee jotaayu mag ñi ba tey délégation bu mel ni génn gun Ndiassane dem seeti kenn ku dul Pomokor c'est la première fois tombe nag moo waral ay gaaf te ku ne xam na ni Pomokor sori na Ndiassane lool waaye ñi ñëw ñëpp dañoo ñëwee ñaar dañoo ñëwee yàgg dégg Pomokor ci seen taxawaay ci kër gi ci tarixa bi waaye ndigalu Cheikh bu Sidi Maxtaar ni leen ànd leen ak Cheikh al Khalifa wër dem fépp fu taalibe nekk si 4 coins yi nga xamante ni ñooy 4 coins cardinaux yi fi gën a reculé ci Sénégal donte benn taalibe la maamam doxe woon Mali wala mu doxe woon Gambie wala mu doxe woon Burkina fekk Cheikh bu Mouhamed Kounta ni ko ambee débalo incha allah danañ la fa fekk rawatina nag ñoo xam ni am nañu taxawaay bu mat sëkk ginnaaw bi ñu jiitalee si délégation bi Cheikh Sidi Yahya mi nga xam ne mooy baayu délégation bi moom ak sëñ Mouhamed mii mu Cheikh Sidi Yahya ak sëriñ Ahmadou Bamba mu Cheikh Sidi Yahya ak Cheikh Mouhamadul Xaaris mu Cheikh Sidi Yahya ñu ziar taawu kër gi nga xam ne mooy Cheikh Sidil Muxtaar nekk nii fu ñu ne ko jógal mu jóg Cheikh Sidi Yahya mi acte yi ñu njëkk a def ci kër gi daf maa woo ni ma xamal ni sunu doom nga xam nañ ni ñoo la jur xam nga ni ñoo la jur waaye tey loolu lépp dàqu na Cheikh bu Sidi Muxtaar rek lañ lay xoole maa ngeeg sama oto maa ngeeg sama carburant foo mënee jógal ma jóg te il a fait plus de 3 fois Cheikh Sidi Mouhamed mii ma tudd léegi mu Serigne Abdou Bekkaay ku ne xam na ni wérul waaye depuis xilaafa gi toujours fu ñu gisee mu soññ ma ni ma maa ngi déglu de ba keroog ak ni muy waxee comme waxam dafa teey mun ma maa ngi déglu ma ne ko lan si sëñ bi mun ma maa ngi déglu ndigalu sëriñ bi bu nee jóg leen ma jóg bul ma yërëm ci dara kazalika noonu la ko Mouhamed Naar mii ku ne xam na ni wérul moom itam waaye pas-pas segam doomi naar yi ñoom la seen maam di rasulullah seen maam jël secret bi jox ko seen maam Cheikh Abdoul Khadir Jilani jox ko Cheikh Sidil Muxtaaril Kuntiyu Cheikh Sidil Muxtaaril Kuntiyu dénk ko Cheikh bu naama mu rogalo si Cheikh bu Mouhamed Kunta mu dénk ko seen mag ñu fas yéene takk seen digg doon taalibe waa andi na ñun ci mission boobu buñ dee ay gor Cheikh Sidi Muxtaar mi ku ne xam na ni wérul moom itam ndax mooy taawu kër gi heure bii waroon na ko fekk Njaasaan mu toog waaye fu wajuram yablee ngeen gis ko ci bu ngeen leen xoolee ci wàllu gis-gis da ngeen naan waa ñii ak xale bu ndaw bii ñu jiital fekk du xale bu ndaw ba ñoom seen bët jiitu na xale bu ndaw ba seen bët ma nga ca ka toog ca Dakar ca bopp ñuy déglu lum ni wax ñu ànd seeg kooku muy alxalifatul am moom mii di xalifa Cheikh Sidi Muxtaar di wajuru Cheikh Sidi Muxtaar bii ñi ngi ànd ak Cheikh Sidi Yahya mi nga xam ne si ni moom mooy kuutaakoonu Serigne Mouhamed Bekkaay al imaamu ratib bu Njaasaan yal na yàlla yokk leeram di xalifa kër ga topp itam ci xalifa Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta kon tey ci magi Njaasaan yi la bokk ñu ànd ak Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ni doomu Serigne bu Bekkaay la ku ne xam na ni Cheikh Baye Sidi Muxtaar ñu gën koo xam Cheikh Sidi Muxtaar ñu gën koo xam ci Baye Sidi nit ku ñàkk jot la waaye depuis xilaafa gi mi ngeek otoom toujours di déglu ndigal kon bu àndee si jotaay bi damay préférer ñoom ñëpp donte soxlawuñu ñu tudd leen waaye ku bàyyi sa ndékki kër ndax ñoom ñëpp a bàyyi seen ndékki kër ànd ak ñun ci yoon bi ndékkiwuñu fii la ñu ñamaatee dugub muy seen añ ak seen teraange yéen waa Pomokor kon kooku bu la nee li muy def gëm na ko bu la ko waxul te war ngaa xam ne li muy def ni gëm na ko Cheikh Sidil Lamine ibnu Cheikh bu Sidi Muxtaar ñu gën koo xam si Baye Sidi mu ndaw di doomu Cheikh bu Sidi Muxtaar di magi xalifa bi Cheikh bu Mouhamed ibnu imam Mouhamed Bekkaay ñu gën koo xam ci Serigne Mambu di doomu imam Mouhamed Bekkaay Cheikh Alxaaji Mouhamed ibnu Cheikh Sidil Muxtaar moom tam li tax ma koy sippi di ko tudd si délégation moom lañ nommé coordonnateur kër gi képp ku may woo jarul sax nga di ma woo boo ko wooyee li nga bëgg ci aajo dana faju ndax mooy coordonné lépp yoon bii moo ko coordonné ndax dañoo wax ne dañuy départ tey ci ngoon démb bi ñu toogee sottante xalaat ci résidence ba lañ leen Ndar dafa sori nañ leen xëy moom moo coordonné waat xëy gi yëpp gàmmu Njaasaan li
président fédération di wax di Mamadou Diop yàlla xam na ni luñ ci mënti daj la ci Alaaji daj gëm naa ni ak ñamu àndaloon ci liggéey bi ak tous les membres des cellules d'organisation Gamou Ndiassane te moom mu coordonné ko loolu moo indi réussite Gamou Ndiassane kon Alaaji Mamadou moom ñu ngi leen koy nuyool ndax xamul benn taalibe mësta dem ci benn taalibe ndax Ndiassane la yem nekkoon ci peggu wajuram Cheikh bu Sidi Makhtar ak ci tool yi bi mu gisatul wajuram nekk ci peggu magam ju baax ji xamut fenn liggéey rek la xam man maa ko forcé ni ko Alaaji Mamadou fu ñuy demati di nga ànd ndax yaay coordonnateur te faw nga xamante ak sa mbokku taalibe yi loolu moo waral tey jii muy commencé di génn muy Alaaji Mamadou ibnu Cheikh bu Sidi Makhtar Cheikh Sidi Yaxya ni ko Pambaay waxee léegi rek muy doomu xalifa bi bërki démb la jógee Tunisie àndoon ak wajuram munoon na ni damaa sonn waaye yéen waa Pomoxor lii misaal la ndax mbooloo bu ñu teewee boo ci xoolee rek war ngaa jàngat Dakar la xëyee fajar teel ni faw damay ànd si mission bi ba keroog ngeen di pare mission bi may delluwaat sama peggu wajur te pourtant mooy dimbali wajuram ci yëkkati ak tëral ndax ku ne xam na ni magum 92 ans 93 ans faw mu jege ndaw luy nekk ci wetam kon Cheikh Sidi Yaxya mi ngi ci jotaay bi Alaaji Mouhamed ibnu Imam Mouhamed Bekkaay mi ngi si jotaay bi di Alaaji Mamadou Cheikh Mouhamadul Xaaris dama lim ko léegi di bàyyi ci ñun di caat ci Cheikh Sidi Yaxya Kunta mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Lamine ibnu Cheikh bu Mouhamed Khalifa Jullit ñu gën koo xam ci Baye Sidi Ndeer di taaw si Serigne Mouhamed Jullit Ndeer ma toogee jotaayu maam Sidi Xooye ca Ndeer topp ginnaaw magam ja Abdourahman mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Yaxya ibnu Cheikh bu Sidi Muxtaar ñu gën koo xam ci Baye Yaxya doomi Cheikh bu Sidi Muxtaar magi Cheikh bu Sidi Muxtaar mi xalifa bi mi ngi si jotaay bi Cheikh Sidi Muxtaar ibnu Serigne Hamdi Sidi Muxtaar moo doon wax nii mooy taawu Serigne Hamdi Sidi Muxtaar Serigne Hamdi Sidi Muxtaar moo doon caatu Cheikh Sidi Muxtaar muy taawu baayam bu teewee si jotaay bi toog ci suuf ormay magam la waaye kilifa la ci jotaay bi di ziar Bàjjan Penda Bàjjan Penda moom mooy rakk la ci xalifa bi di sunu bàjjan di bàjjan bu ko mate bokk ci jigéen ñi mën góor bokk ci jigéen ñi nga xam ne tey ay lëwliyaa lañ kon bu ñu àndee doomam Mor présenté wu ñu Mor de ndax Mor kenn du ko présenté si jotaay waaye Bàjjan Penda la ñuy présenté ndax Mor Diop moom ëpp naa présenté moom ànd ak moom rek doy na sëg doom yi Bàjjan Penda la mu Cheikh bu Sidi Makhtar Sidi Lamine ibnu Ahmed El Hadj Mambu mooy Cheikh Sidi Lamine doomu Serigne Ahmed mu Serigne El Hadj Mambu démb la ma laa jot wajuram si jéeli mais fekk ma ne ko Ndar dafa sori de su ma sañoon ñu am ay 4x4 jéeli ni ma dinaa wax tonton Ahmed ci saasi tonton Ahmed woo Sidi woo ma Sidi ni ma sama papa nee na waxuma la oto waaye moom jëmmam fu ko Serigne bi soxlaa mu jóg kon bu àndee si jotaay bi di doomi Serigne Ahmed mu Serigne El Hadj Mambu ñu ngi koy ziar moom itam Serigne Abdou Bekkaay ibnu Cheikh Sidi Mohamed Serigne Abdou Bekkaay doomu Cheikh Sidi Mohamed mee la waaye moom depuis le début toujours moom ak Abdou Khadir Jeylaani mii mu Serigne Baba Ahmed ñoom ñaar saa su ne fu ñuy dugg fu ñuy génn ñoo koy ànd muy guddi muy bëccëg muy Serigne bu Sidi Makhtar ibnu Cheikh al Bekkaay mi ngi si jotaay bi di doomu Baye Bekkaay doomi Cheikh bu Sidi Makhtar Serigne Hamdi Kunta doomu Baye Bekkaay mu Cheikh bu Sidi Makhtar itam mi ngi si jotaay bi Baye bu ibnu Serigne Hamdi Sidi Makhtar moom tam mi ngi si jotaay bi ñu ànd koog nag Cheikh Mouhamadou Diop di président fédération daayira Ahlul Kunti yu ndax lii ñuy def nii moom lañ koy defal moom la ñuy yaatalal yoon wi ngir mu xam fi muy jaar ndax moom moo jiite bépp daayira Ahlul Kunti yu bu nekk ci région bi bu nekk si sous région bi ndax xalifa bii wax naa ko barki démb li Cheikh Sidi Yaxya wax Cheikh Sidi Makhtar mële ñu seexal ko nga naan Sidi Makhtar kooku wàññi ormay kunta la te am na ormo yoo xam ne ku ko wàññi yàlla wàññi la ndax yàlla bis bu tracé nga effacé dina la effacé tracé te doo ci mën dara te yàlla moo tracé Ahlul Kunti yu kon Cheikh bu Sidi Makhtar xalifatul am li tariqatil qadiriyya fi gharbi ifriqiya te itam mu mate ko sëkk bu Serigne Mouhamadou Diop mais nekkee président fédération ñu war a ànd ak moom ci liggéey bi kon fu ñu ànd ak moom danañ ko présenté Cheikh bu Khalifa Ka di nit koo xam ni ñoom li Cheikhul Khadim wax bokk na ci honnêteté intellectuelle booy liir mbindu jàmbur nga tudd ko bokk na ci maandu itam
booy tudd nit ñamu àndaloon di liggéey nga tudd leen ndax bu dul woon ak ñooñu liggéey ba mën naa matadi ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxba fa man yansahum fal matxul muqattau képp kuy tudd Cheikh bu Mouhamed Kounta te bàyyi mbaaru Cheikh bu Mouhamed Kounta yi Cheikh bu Mouhamed Kounta bëggut ndax Cheikh bu Mouhamed Kounta dafa donn maamam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi xarfin maamam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam moo tëdd Makka ni allahuma ayid islaama ahadi omarayni omar ibnu alxataab aw omar ibnu alhacham Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw Makka di ñaan yàlla na ko yàlla booleeg ay borom xol yu sell borom pas-pas ndax mu mën a ànd ak ñoom si mission bi Cheikh bu Mouhamed Kounta nag maam yi ñii la àndaloon si mission bi ba résultat bii am tey kon foo ànd ak ñoom war nga leen a bàyyi xel xam ni say mbokkum taalibe lañ di Cheikh bu Khalifa ak Cheikh Sidi Lamine Sakho mi nga xam ne maamam bokkoon na ci ñi àndoon ak wajuru Khalifa bi dem 14 18 dem ñëwaat sain et sauf kon doomam bu dëkkee Ndiassane ànd si délégation Cheikh bu Sidi Mokhtar ku ñu war a bàyyi xel la ak Cheikh Pape Mbaye mii nga xam ne moom mooy Khalifa Bounama Mbaye ndax Bounama Mbaye nag am na lu mu tekki woon ci kanamu Cheikh bu Kounta ànd koo koy rakkam Serigne Ahmed Mbaye mii ak Serigne Djibi Diouf ak Serigne Bekay Diouf ñu ànd ak wanagi waa kër Cheikh bu Kounta muy wanagu Cheikh bu Kounta di waa Baalige di Cheikh bu Bami ak Cheikh al Bekay Ba ak mbokki taalibe yi ñu àndal muy Massamba Sarr ak ku mel ni Babacar Ndongo ak mboolem ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ànd si délégation bi ak ki ñuy mujjee muy sunu bàjjan ñu waroon koo boole ci bàyyi muy sunu bàjjan Fatma Balle bi ma sëñ Sidi Maxtaar mee ne Fatma Balle day dem bi mu ñëwee xam naa ne ndeke du hasard ndax ki ñu doon kaala moom rek ko mënoon teg loxo ndax bàyyi wajuram mooy Serigne Mamadou ibnu Cheikh bu Mouhamed Kounta kon moom da di rakki xalifa bi di jigéenu xalifa bi di sunu bàjjan yàlla na ko yàlla may fan wu gudd waxtaan wi nag du gudd ginnaaw présentation bi ndax lii ñu wax lépp ci présentation waxoon nañ ko ci kër ga dafa am rek kuñ koy jël lépp dëxañ ko teg ko ci loxoom Cheikh Sidi Yahya muy imam bi di Abdoul Khadir ndax ku la teewal fi nga waroon a teew nga dem doxi sa yitte ba fekkaat ko fa te lépp baax boo dee gor war nga ko wax jërëjëf kon imam Abdoul Khadir jërëjëf ci turu sëriñ bi ndax li nga mënal ahlul kunti yu mënal ko waa kër xaali buuna Sidi Chérif mënal ko ngiritu Cheikh Bounama si gox bi mënaluñ ko seen bopp te nga rafetal ko torop ndax ku yokkul ku nekk wàññi nga waaye alhamdulilah bi nga yokkoo ndax ku ne xam na ne tey fii ku fi taxaw yor micro di làkk arab wala di wax ay alxuraan nañ la ko sante te kër gi nag loolu la ndax duaa yi silaax yi duaawul mustajab wa shikkati wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya fala xalqa axsha wa alayya wala ala maali xataa yazullul kullu wa yaxaafuni bi azzika maxquuran bi qahrika aliya loolu la sa maam Cheikh Ahmadul Bekay waxoon kon boo ñëwee ci gox di dogetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sëtu Cheikh Bounama ñu bokk li ñu bokk ndax Cheikh Bounama bu traversé wul woon xudud frontière ànd ak malal demba tak ko jabaay ñëw fii Ndar jël sa wajur wu tedd sa maam ju tedd ja maam Roqaya Kumba Sidi Chérif jël Mariam buntu Moxdaat jox ko sa maam ji Cheikh Sidi Mouhamed doo am duma am doo fi toog duma fi toog kon yal na la yàlla fay ci sa taxawaay yal na la yàlla gën a dëgëral ndax résultat bi nga jox kër gi loolu rek la kër gi laaj ndax al ilmu yarfa baytan laa imaada la wal jahl yahdimu baytal izz wal karam mënoon nga fee toog sant Haydara mënoon nga fee toog di sëtu xaali buuna Sidi Chérif di sëtu Cheikh Bounama xaali buuna Sidi Chérif di jarbaatu Cheikh Mouhamed Kounta ñu dénk la mission bi nga yàq ko lépp te kenn du ngaan ndax ñett la fi toogloo dereete la fi toogloo diine la fi toogloo ndono tarixa la fi toogloo waaye ñett yëpp rafetal ko ndax fexe nga ba murit ak tiijaan ak laayeen ñëpp dajaloo say loxo te loolu rek lañ doon xaar ci yow waaye fexe nga ba ñi nga xamante seen pas-pas xaatir la fexe nga ba seen pas-pas gën a dëgër ñi nga xamante si ni xam nga ni seen maam yi dafa amoon kóllëre gu ñu séq ak say maam fexe nga ba kóllëre googu daggul ba tey kon ayyadaka allahu wa nasara wa jazaka allahu anna xayran kon luñ fii def say gan lañ ndax ahlu makkata adra bi sha'biha yaa ñu gën a xam ba mu xor ndax yaay yeewoo ak ñoom yaay fanaan ak ñoom ci kàddu sëriñ bi
sëriñ bi di gën a réconfirmer confiance am ci yow bi la mag ñi joxoon sëriñ bi di gën a tàllal loxo di gën a feddali kóllëre goo xam ne ay baayam ñoo ko defoon ci yow teg la fi tey mu ñëw di gën a confirmer loolu di la wax ni mi ngi lay gën a fësal ci kanamu njaboot gi waxul ba mu xor waaye di ndar yëpp fépp foo xamante si ni kër gi am na fa lenn mbaar wala ab puqus wala as pantre jàppal ni sa sañ-sañ la sa moomeel la kon sëñ baa ngi lay ñaanal bu baax mi ngi lay sant bu baax ndax xam nañ ne taxawaay bi yombul di la ñaan te di la massaw itam te di la jéggalu waaye xam nañ ne rasulullah mooy sa maam te rasulullah ku muy sa maam ñu ne la jàkk te gisuñu ci yow jikkoy rasulullah dañ la ko jiiñ waaye nekkoo ko ndax bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fasdan galiza al qalbi lan faddu min hawlika loolu rek moom nga amee muy jikko joo xam ne tëdd nga ñëpp jaar sa kaw ndax mës naa dégg sama maam baay bu ku amoon xikma la may fàttali wax jooju yéen bambara yi nag ngeen baal ma ndax suñuy wajur yëpp ay bambara lañ nee woon na li gën a naqaree jiite ci kaw suuf mooy bambara te loolu la yàlla na toog waaye nag kenn amu ci pexe ndax dañ lay tooñ njëkk laa mer te itam mën nañoo jékki-jékki léegi rek mel ni maara di taali ndax Cheikh bu Kunta rek a leen àttan Cheikh bu Mouhamed Kunta rek a leen àttan kon buñ la jiitelee nga séq kooki bambara séq kooki yeneen xeet yoo xamante si ni xëy na duñu juddum réew mi wala ñoo xamante si ni waa réew mi lañ te doob ndar dip kajoor ñëw ndar jiite waa bambara yi fi nekk loolu am na sirru bi ci nekk waaye nag laa xarwa bi adiyin ixtata abahu fil karam wa ma shaba aba fama zalam kuñ ne xaadi bu na Sidi Chérif mooy sa maam Seydina Mohamed ay sa maam ndono cheikh bu naama nga yor cheikh bu ko demoo la dëj ci place boo ko matewul ñu laajaat la ko di ziar Abdou Khadir moom itam bu baax di rakk ci sëriñ Abdou Khadir Haydara mi muy ñaari Abdou Khadir yi di sëriñ Abdou Khadir mu sunu wajur sëriñ Ahmadou mu sëriñ Abdou Rahman mu cheikh bu Mouhamed Kunta muy xale boo xam ne itam yaakaar gi ñu am ci moom yàlla nañ ko yàlla téyel ndax ku sonn la ci bëgg lu baax Abdou Khadir li muy doon xale saa boo ko gisee muy dox lu baax rek lay doxi saa boo ko gisee muy wax lu baax rek lay wax dem na ba yor melokaanu mag ñi te xale la waaye ngir bëgg lu baax ak xam ni ndono mag ñi ku ci bëgg a jot ku nekk da nga xaw a dee Cheikh bu Sidi Maxtaar nag mi ngi ziar ñëpp ñi fi teew ñëpp di ziar Cheikh bu Diop ci kaddu waa Pomoxor ndax ñun de safaan bu ñu dégg keneen du ko dégg ci kaw suuf mukk ci kaw suuf du ñu nettali safaan mukk diwa wax lii muy safaan wala iyaazu billah waaye lu baax lu ñu dégg nag bis buñ toogee si jotaay dinañ yàkkamti nettali ko ba kooku xam ne ñam ko seqal am na jëw buñ ko jëw muy jëw bu rafet Cheikh Sidi Maxtaar ma dafa ñëw Njaasaan Cheikh Sidi Lamine mais dafa ñëw Njaasaan ànd nag ñi mu àndal jiit njëkkee si bàyyi Sidi Maxtaar mi ñu ñëw ci résidence ba ñu toog di waxtaan ci problème mu Pomoxor waaye nag ensemble problème mu Ndar ndax Ndar ahlul kunti yi ñoo fi jiit Cheikh bu naama en 1800 bi muy traversé frontière di ñëw Ndar gi boobu kuñ naan Cheikh amagut moo fi installé wu ba def fi lim fii def doog a continuer Cheikh doog a am kon ahlul kunti yu cër bi ñu am ci Ndar kenn amu ko waaye nag manque d'organisation ak manque d'entente xëy na tax xëy na lu bari xëy na waaye nag lépp dana soppi ndax Cheikh bu Jóob bi mës na maa wax ni ma kullu shay'in ya'udu ila asli bëri ko Cheikh bu Sidi Maxtaar bii muy ndamal Cheikh bu Sidi Maxtaar bii kuy taalibe na nga takku ta teg sa tànk sa loxo ndax bëri ko ci mbartal la ku ci jàpp mu dem ku ci jàppul mu dem ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta moom moo koy bërëngal waaye ñoom ñii bi ñu ñëwee Njaasaan dañ ne ma sëriñ bi Ndar de amoon na faay bu metti rawatina ak boo mu xor ndax benn daayira la waaye tey bu ñu demee ba Ndar muy département région Ndar ak département bi li ko wër ba Dagana fu ñu fay tëggee tabala muy ëllëg kunti yi gàcce ngaalaama Cheikh bu Diop ndax fépp foo xamante si nii kër-këraan la ci Ndar ak li ko wër Cheikh bu Diop samp na fa tabalaam taxaaru ci dara ngir yëkkati kaddu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kon Cheikh bu Diop yàlla na la yàlla fay loolu waa Ndar ñoo ko seede waaye nag alhamdulilah rabbil alamin nit yaa taxaw ci digg tànt nit taxaw daal ni la le missionnaire de Cheikh bu Mouhamed Kunta le missionnaire de Cheikh bu Mouhamed Kunta nag il doit être fatigué il faut mu sonn
waaye nag yàlla moom moo lay téyel di ziar ñi bokk tànt bi ñëpp nag di murit di tijaan di xaadir di leneen ndax kër gi mooy këru xaadir mooy këru Seydina Muhammad ndax Moulay Dabakh Abdoul Aziz daan na wax naan bu sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon Sénégal Njaasaan lay dëkk ndax Njaasaan ñooy mbokkam maa zanantu maa axsibu anna al maa indakumu xatta tazakkartu anna al cheikha jaddukumu abi naamata laa takunu fi baladin illa aazza jamia al xalqi izzakumu salil kajoora fa inna cheikh axrajaha min ribqati al kufri fal arda ardakumu abaadaha cheikh wa taarixu yuxbiruna satran fa satran bi anna al majda majdakumu kon kooku moo ëmb ñëpp nee na laajal kajoor cheikh moo ko génne ci kéeféer dugal fa leer kon suuf si suuf la bu leen fàtte ni seen maam cheikh sidil muxtaar mooy ki nga xam ne mooy cheikhul machaayix yi waaye bu leen fàtte ni Uqbat ibn Mustajab moo dugal islam Afrique moo dugal islam fii ci Afrique te ku lekk alam na ko gërëmee coy kon ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah na nga ko gërëmee Uqbat ibn Naafi waaye nag yakfiikum min azimil faxri man lam yusalli fiikum la salaata lahu muy tiijaan ba di murit ba di keneen ak keneen ku julliwul ci ahlul kunti yu seen maam yàlla du nangu sa julli kon yéenay ndey ji seex ñooy ndey ji seex ñu mu ahlul kunti yu njaaxaanaay lañ tëdde te kenn ku nekk da nga namp seen ween yooyu muy weenu yërmande ak weenu barke dem taal sa kër tuddee ko nu la neex tur woowu barkeel ba àdduna yëpp topp la loolu mooy doctrine ahlul kunti yu kon ñi ngi ziar bu baax Cheikh Ahmadou Bamba mi di doomu Zeynil Abidin woo juróom nekkoon xalifa Cheikh Bounama yàlla na yàlla yokku leeram moom itam muy xale bu ñu am ci moom yaakaar message bi daal mooy Cheikh bu Sidi Mokhtar nee na mi ngi leen di ñaax li muy ñaax boppam moom mooy wama umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin xunafa wa yaqimu salaat wa yutu zakat wa zalika diinul qayima lim leen di ñaax mooy la leen yàlla sant ci alquran bi maa faratna fil kitaabi min shay bàyyiwul dara ci alquran lim leen war a wax yëpp saa bu ngeen jullee fajar déglu imaam Abdul Xaadir Aydara maa ngi leen koy wax saa bu ngeen jullee ajuma ci xutbaam ya maa ngi leen koy wax tax moo fi kuutaa konam kon li mu bëgg rek moom mooy taxaababu na ngeen bëggante te ngeen génne ñuggu-ñuggu yi nekk seen biir ndax alxasuudu ya laa yasuudu ki ñaan du mës a dégg sang te masalal muminina fii taraxumihim wa tawaaduihim ka masalil jasadi ishastaka minhum aduwun te daa sairal jasadi bi sëhri wal xumaa jullit ñi taalibe xaadir yi seen bennoo mi ngi mel ni yaram ci seen yemmoo benn cër bu ci metti dina impacté wala mu infecté cër yëpp ba mu tere ko nelaw te bopp ba yoonu loxo nekk ci waaye bu loxo day metti dina tax bopp du nelaw guddi gi loolu nag moom mooy yoon bi te loolu lay digle ndax ñu bokk benn julli benn yenent muy Seydina Muhammad bokk benn alxuraan bu ñuy jàng bokk benn diine boo xam ne ci la ñuy sukkandiku bokk benn tarixa bokk benn dëkk bu ñuy ziar bis bu ñu déggoowul am na ci ko naafeq te nag naafeq moom ñooy fii asfali darak minan naar yal nañ ci yàlla musal nañ leen sippi sunu mbubu daraja yi te sol sunu mbubu taalibe Cheikh bu Sidi Mokhtar nee na nañ leen sippi sunu mbubu rëy yi te sol mbubu oyof ndax inna tawaadua min xisaalin muttaqi wa bihi taqiyu illa aalimin yartaqi nit ci taalibe rek nga mën a jaare ba mën a jot li ngay jot te naalu ma naalu min aydi rijaali walakin taabu ma taabu min taxti rijaali jot nañ la ñuy jot ca loxo Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye sonn nañ ci keppaaru Cheikh bu Mouhamed Kunta ba keroog ñu koy jot kon waa Pomu Xor Cheikh bu Sidi Mokhtar mi ngi leen di ñaanal yoon bii ñu ñëw nag ànd ko président fédération Cheikh bu Diop dañuy ñaan déwén à partir de 2023 ñu taxawal gàmmu Ndar gàmmu région Ndar ak tous les départements wala gàmmu département région de Fleuve fii ba Rosso Mauritanie ndax lu war la ndax Cheikh bu Sidi Mokhtar moo ñëw te Cheikh Bounama moo war a ñëwaat Ndar déwén te war naa ñoo xamal ni Cheikh Bounama bi muy dugg Ndar boobu Ndar am na nu mu meloon moo tax ñuy ñaan fédération yi nekk département Fleuve bi yëpp fii ba Dagana nañu joxante loxo bokk ndey bokk baay ndax ñu nosu si benn buum ndax aljamaa rahma mbooloo ci la yërmande nekk te l'union fait la force ci union rek ci lañ mën a amee li ñu bëgg suufam sii nga xamante si ni tey muy Pomu Xor ndax ku ni Pomu Xor ni juug te Pomu Xor ñi fi dëkk ñoom ñooy dëkk juug ndax ñoo dëkkoon juug ndax li gën a cher ci waa Pomu Xor ma nga juug muy bàmmeel ya kon
li sama papa Ahmed Bachir Kounta waxoon bi fi alxaaji maam bu Mouhamed Kounta dee ñëw man mii di doomam ci kaddu Cheikh bu Sidi Maxtaar rek laay répété te répété naa ko léegi devant l'adjoint maire mooy suuf la soo xamante si ni tan yaa ngi koy biiw waaye ka fa samp tan du ko gis ba di ko jege dañ bàyyi xel ni alalu ndono la alalu héritage la naar yi bokk ko bambara ya ko Cheikh bu Kounta dénkoon te ilaa yumi diin du mës a génn seen loxo nit nag jël na baaraamam dugal ko ci biir sàkket waaye di yërndu waaye baaraam loqi ne bëtu ko doon yërndu sàkket ba te xamul fu baaraam ba jógee te boroom jug nag mi ngi ni jonn di xool ndax maa maata man karama zaman fa innahu yaxya la daa yaxya ibnu abdullah yent bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu tànn ñu bokkoon ci missionnaire yi duñu faatu mukk te Cheikh bu Mouhamed Kounta ci la bokk kon alalam ku yebu maandu ci te tey ci la Cheikh al Bekaay waxoon nag moom la ñuy tëjee nee na man madda aynahu ila bi ma fi aydi naas maata faqiran képp ku xool li nekk ci loxo nit ñi bay ñee leen iñaane leen di nga dee ci ñàkk ndax yàlla moo séddale te wërsëg yemul wa man lam yaqna bi ma qusima lahu ittahama allahu fi qadaayihi bis bu ma doyloo wut sama basin bii ma yàlla jox ba may xool basin Baye Sidi bu rafet bii tuumaal naa yàlla ca nam séddale ndax yàlla moo séddale wa man sëlla sayfal baxi xutila bii képp ku bocc jaasi mbewte jaasi fetteeru jaasi nooneel jaasi yaradiku si jaasi jooju lañ lay rayee wa man xafara xufran li axihi awqaahu llahu fihi képp ku gasal sa mbokkum jullit wala nga gasal am mbindeef pax ngir yéene ko mu dugg ci yéene nit kaso wala yéene nit toroxtaange wala yéene nit safaan jàppal ni tàmb googu nga gas yàlla dana la ci tàbbal wasalaamu aleykum wa rahmatullah واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين أسأل الله أن يأتي بالفتح وأمر من عنده فيصبروا على ما صروا في أنفسهم نادمين ويرتبونا نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين اللهم لا تجعلنا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا دينا الا قضيت ولا مريضا الا شفيت ولا عيبا الا سترت ولا ميتا الا رحمت برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla nangu ñaan